Sénégal na nu baye gor siñi toy Mustapha si deful waxul lu ñaw si na nu baye gor siñi tumal setu baye si deful waxul lu ñaw si ñi di khatim ñi di gasren ñi di fas ngir fexelu ko lor donu nga xam xam donu nga fit ci sa baye Cheikh Ahmadou Tidiane si dundal nga diina ci rew mi dañal fi reer bañe bako gis Mustapha kula bañ si xolam du feex ci ad-dunya Allah Allah wa rabbul alamin Senegal nanu baye gor siñi toñ Mustapha si deful waxul lu ñaw si nanu baye gor siñi tumal setu baye si deful waxul lu ñaw si ñi di khatim ñi di gasren ñi di fas ngir fexelu ko lor setu baye si mi ngeen di fiir donu na bayam gor la du daw Mustapha si ya rey may Cheikh Tidiane sa baye la fal Mustapha jeufam dafa feñ fofi dem da jek ñu musol cey ndawam yi ñoo jër yeen sax ko ci deglu naw ko ci xel Allah